dénkaan kàddu dénkaan saa su ne ak kañ ci àndal tey jii nag ñu si ànd ak sëriñ Samba radiyallaahu anhu ak sëriñ Njaga Jóob Baay Faal. guddi bu njëkk ci bàmmeel rek dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat lu la neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika. waaw kay dog bi ma doon wax nag mooy dog bi nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne képp koo ko defal boo munta yëkkati sa loxo waat na mu nga àjjana doo jullit gëmoo yàlla loolu nag ko doon wax di ko nettali mooy sëñ Mamaloo waaw mooy keroog ba sëñ Maxtaar Bintaloo nelawee muy kilifa gu mag doon wax ne biir armée le keroog fan ko doon jullee sëñ Fallu Mbàkke mi ci baatin bu rëy bi mi ngi teew sëriñ Basiiru Mbàkke mi ci xam-xam bu rëy bi mi ngi teew waaye keroog ñoom ñaar sax kenn laaju leen ndigal ki na laaj ndigal mooy seen nijaay ndax nijaayu sëñ Saaliw woog sëñ Abdoulaat ak sëñ Suwaybu mën naa doon nijaayu ku ne nijaayu yépp moom la ñu laaj ndigal mu daal di wax ne sëriñ Touba nee na képp koo xam ne am nga néew defal ko basmala muy bismillaahi rahmaani rahiim képp yem ca ñaar fukki yoon daan na alhamdulilahi rabbil alamin muy faatixa ba ca amin ja benn yoon teg te da nga ñeen fukki lixlaas muy xul wallaahu ahad ba mu jeex tëje ko benn ayatu kursi mën ngaa yëkkati sa loxo waat ne kooku yi nga ko defal mu nga àjjana kon nag ma koy sarxu ci dong yëpp nag waaw ndax làmmiñ ma nga xam ne sunu borom roof na ca barke roof ca ak fulu yàlla rek a ko xam daanaka xanaa ak ñu néew ñu ko xamal yàlla nañ ci yàlla boole képp ku ko def rek yow nag li nga xam ne yaa def ñaan gi yow li nga xam ne moom lañ ci dencal soo ko xamoon da nga néew boo dégg ci rek